ñoom ñoo ma woo téléphone ilimaana ma ne allo ilimaan ci boppam moo ma ne allo ma ne ko kookan la mu saaga ma ne ma dappit saaga ma ne ko mu ne ma mbaay saaga ma daggit ma ne ko ay ilimaan laam ñu kaf reetaan mu ne ma yow doo changé ma ne ko waa yow ana sama waa ji mu ne ma mi ngi nii ñoo ànd mu paas ma Aziz Ndiaye ma kaf ak ñoom ñu yàkkamte li ñu lu xeme farce kaf reetaan te 1 franc ñaanu ma leen ko 1 franc joxuñu ma ko su ma leen woowoon léegi ne leen nangam laa bëgg ci million ñu jox ma ko parce que seen mag laa ñoom it ñu xam ko waaw samay xarit lañ donc tey su ma tuggoon yow mbaaye paala di wala ñii ñoo nekk ay xale yu man dama tàmm man déedéet man meer sax dama la naan maa la mag man maa mag ñëpp kon baax waaw man maa mag yaa mag ñii moom dama Aziz xale la tamit de waaye Aziz moom moo ma mag man gëm naa ne Aziz moom mag man xam naa mais xale la de Elimane mën na la mag mais Aziz je pense pas waaw yaa ngi dégg man moom ku ma gis man Amérique gi sax damay gis maire bu am 50 ans ma ne la sama rakk ji dama ko tàmm yaa ngi dégg donc tey man waxuma pour alal juma Aziz Ndiaye du jox waxuma pour alal juma Elimane du jox waxuma pour dara ñoom samay xarit lañ man Elimane ba ma koy xam du tey magam faama laam fii la dëkk ak man Texas di ma teral ak Marème Lam jabaram Mati Ndiaye moo njëkk a nekk suma xarit ku xam sama sinab bi xam nga ne bu mu anniversaire Mati Ndiaye jotee bii gëndooy bis collection daf may woo Pape Mbaye ma ne ko mu ne ma bàkkal ma Mati ma bàkk Mati wax ko lu rëy Mati yëkkati téléphone am woo ma ne ma Mbaye maa la teral lii maa la nangama lii Sala Sawit nekk suma rakk nekk suma xarit fii ci New York ak Muna Seck kon wax sa mbaaxuwaay du wàññi ci sa mbaax dara nit ki nag soo bëggee avancer da ngay ànd ak ñiy avancer soo bëggee dellu ginnaaw da ngay ànd ak ñiy dellu ginnaaw soo bëggee am lu baax da ngay apprécier gis nga bu la baax tawee Kaliphone àndal ak ñi baax waaye bu la bon tawee àndal ak ñi bon soo bëggee yokk bëgg am teraanga da ngay yéene ñi am teraanga ñi yàlla teral ngay kontaan ci ñoom yàlla may la teraanga mais munoo fekk koo xam ne nii am na teraanga yow nga bëgg teraanga nga di ko xas di ko iñaane te gis nga américain daane what goes around comes around loo yéene nit ci sa kaw lay këpp ñii nga gis ñuy toog di wax ñëpp naan waru ko woon a def ak war na koo def ak waru koo def ak war na ko nangam dama ne suñu ko amoon dañu koy def ñàkk koo am moo tax dama ne pauvre yi di xuloo ko xeex Aziz Ndiaye risaar yi benn yoon la ñuy xew ci at mi borom alal yi almadi gee boo fa demoon di wër ngénte di nga wër bay bëgg a dee doo gis ngénte Fann Résidence boo fa demoon di wër ngénte di nga wër bay bëgg a dee 1 mois doo fa gis baasu ngénte Sacré-Cœur ak Mermoz ak quartier résidentiel yi boo fa demoon di wëri ngénte di nga wër 1 mois ba 2 mois doo fa gis ku baas waaye suifal dem Géejawaay demal Pikine demal Yëmbal demal Petit Mbaaw Grand Mbaaw Fass Mbaaw yëpp di Mbaaw demal ci quartier populaire yi pauvre yi nekk di xuloo di xasse saa boo yeewoo benn koñ dañ fay baas juróom benni baas biir guddi ngénte ñoom dañuy xew te ñoom ñooñu nag la xew warul ni nga ko waxee ñooñu la xew warul parce que ñoom amaguñu dañuy lebuñu pour xew dama ne tey Aziz Ndiaye war naa mun a xew ndax moom tey doom ji dafa juddu raam ci karo yaa ngi dégg dafa judd fekk baayam def ay étages dafa judd fekk baayam tabax kër goo xam ne brise bi ci géej gi lay jóge di dugg si bakken yi xale boobu tey addinaam baax na macha allah day juddu rek jàng ci école yu baax yi lekk-lekk gu baax màgg am liggéey bu baax parce que fekk na baayam defaral ko yow pauvre bi nga xam ne nag yaa amul dara yor sa benn 500000 bu ngeen te jotee nga war a jël 500000 yooyu jënd terrain bu 300000 ca jasab pour sa doom boobu ngay dem di ko ngénte bu màggee balaa muy am 18 ans terrain ba dina jar 10 millions nga jaayal ko ne ko demal liggéey yow pauvre bi yow yaay jël sa xaalis ba pare lépp pour ngénte say mbokk dajale nga ngénte boo xëyee doo am loo lekk doo am loo naan may leen ñu jàmm yéen pauvre yi may leen ñu jàmm insistel foofu nit nag di nga pauvre gëm yàlla nit di nga pauvre ragal yàlla nit di nga pauvre gëm ni yàlla moo la teg pauvre yàlla nangul la loolu xëy dugal la àjjana waaye pauvre bi gën a bon mooy pauvre bu soxor te loolu moo am ci jamono jii yaa ngi dégg di mer rek di mer yaa ngi dégg waaw pauvre yi nga xam ne ñoo fi nekk ci jamono jii mooy pauvre yu soxor yi barki démb dafa am benn live bu ma romb ñu ne
ku riis ak ku pauvre kan moo ci gën a mën a def bàkkaar kañ la ci bàkkaar gën a yomb ku riche ak ku pauvre kan la ci bàkkaar gën a yomb nga dégg dofi naan waaw ku am xaalis ku riis moom la bàkkaar gën a yomb parce que day jël xaalis bi di ci fo di ci nangam ma ne ko gis nga pauvre moom la bàkkaar di gën a yomb parce que bàkkaar bi gën a bon ci àddina mbindeef bu yàlla bind njëkk koo moyee doomu aadama mooy iñaan te pauvre yi iñaana leen jàpp yàlla bi mu bindee jaam ñi moyee wuñ ko rey nit moyee wuñ ko sàcc moyee wuñ ko bokkaale moyee wuñ ko dara iñaan la ñu njëkk a moyee yàlla ci mbindeef yi yàlla bind te ki ko njëkk a moy muy sunu borom mooy ku pauvre mooy iblis pauvre moo tax iñaan moo tax mu jël maam aadama ñu ne ko sujjootal ko mu bañ na du ko sujjootal maam aadama dugg biir àjjana iblis fekk ko fa ndax iñaane na ko fa ko yàlla dugal mu ne ko génn mu fexe ba mu génne ko fa doomu maam aadama ñaari siixi iñaan moo tax mu jëkkati xeer dóor ko séexam ba rakkam ba donc iñaan mooy bàkkaar bi nga xam ne moom la ñu njëkk a royee suñu borom te pauvre yi moom la ñu aaki moom may leen nit ñi jàmm yàkkamti ngeen nit naan waaw l'argent ne fait pas le bonheur ñoom ñëpp daan ne vérité absolue yooyu rek ngeen bëgg a dégg waaw xam nga nit moom boo amee xaalis da nga war a simple alal doo ko wane waaw l'argent ne fait pas le bonheur nit da nga war a kii nit da nga war a modeste nga gis ñoo na pauvre yi naan de vérité absolue wax nga dëgg yooyu rek ngay dégg tey bu ma fi nekkoon léegi naan nit da nga war a am teraanga waroo wane waroo nangam nga gis pauvre yëpp di génne li ci seen biir xol yi naan vérité absolue macha allah mbaay macha allah yooyu la ñu bëgg ñoom na ngay waxi kii loolooy foog ñu loolooy dalal seen xel. L'argent ne fait pas le bonheur pauvre yee koy wax waaye l'argent fait le bonheur parce que c'est l'argent qui ouvre les portes des bonheurs c'est l'argent qui ouvre la porte des bonheurs kon may leen nit ñi jàmm dem leen ngeen wuti ji teraanga waaye nag da ngeen nekk ci dëkk boo xam ne àddina bi yëpp ñu ngi développé li ñuy seet gis nañ ko yéen ngeen nekk ci dëkk boo xam ne da ngeen toll ci seet moo tax ngeen bari ay seetkat waaw seetkat yi war nañoo bari ci réew mi de parce que da ngeen nekk ci réew moo xam ne li ngeen di seet gisagu leen ko moo waral ngeen naan seetkat yeeg pettaawkat yeeg bu xaaba yeeg maamani yéen ci seet ngeen toll te jamono bi ngeen di seet fekk na àddina bi nit ñi gis nañ la ñu war a gis ba am développement ba tekki yéen ngeen nekk fi moo tax ngeen soxor ngeen iñaan may leen Aziz Ndiaye jàmm ŋaang leen Aziz Ndiaye wadd soxor ngeen bon ngeen te yéen li ngeen di def da ngeen di lor seen bopp te yëgu leen ko parce que toog bi ngeen di toog di xas nit ñi rek yéen a ngi bàkkaar yéen a ngi dagg seeni xol yéen a ngi gaañ seen bopp te li gën a bon ci àddina Kaliphone mooy nga mere ku yàlla teral mooy nga iñaane ku yàlla wërsëgal mooy nga bañ koo xam ne yàlla du koo bëgg loolu gën a bon ci àddina bañ ku yàlla bëgg iñaane ku yàlla may wërsëg mere ku yàlla teral loolu gën a bon ci àddina yow yaa ciy gaañu waaye moom du ko yëg Aziz Ndiaye tey ba mu tëddee nelaw na jabaram nelaw nañu ay mbokkam nelaw nañu yow yaay am li la metti toog ci laay fi di asarne wu di wax ba sa dënn ji yëg ndax ndox si ku ko dégg ni muy waxee xam ne xol bi neexul boo amul loo ngénte amoo loo lekk amoo loo naan gëmal yàlla jàppal ci yàlla nga sant suñu borom nga julli nga ñaan ko yàlla li mu yor jeexul ku xeebul sa noos dina neex waaye ngeen gis walisu Aziz Ndiaye yi tege 10 millions yi ñu ngi koy joxe 15 millions yi ñu ngi koy joxe état yaa ngi tege taasukat yaa ngi way ñu ngi maye nga ne xaaral ma jug yéen daal amu leen lu ngeen wax moo tax ba ngeen jëlee Mame Ndiaye Savon nar koo def catu xew mi moo tax ma génn ne leen Idi moomu mooy rabu Ndakaaru Idi Sénégal xale yëpp moo leen ngénte borom alal yi juddu yëpp Idi moo leen ngénte clinique mat leen lay dem Croix Bleue ak clinique bi nekk biir Dakar wetu ay kii fa millionnaire yi di wasinee borom alal yi am na clinique bu nekk wetu palais fa la millionnaire yi di wasinee Idi fa lay dem te kenn du ko clinique mat leen Idi kenn du ko yëgal ngénte yi Idi kenn xamul fan lay yëgee ngénte Idi millionnaire mooy paa boobu wala du moom paa bi taxaw woon naan Mame Ndiaye sabandoori rek borom paa déedéet Idi mooy xam nga Idi kan la généraliser teel Idi la woon ak Kader Ndiaye mi daan yaaba dañ ko naan Kader Ndiaye géej gaa ngi ak Pape Mar boppu yaboy Idi Pape Mar boppu yaboy Kader Ndiaye ak Idi ak ku tuddoon Kaña Ndiaye te dëkkoon Médina ñooñu ñoo daan toj xewu Sénégal yi
Idi te li nga si xamul man xew bi. guddi bi seetaanu ma ko parce que maa ngi doon live. mais ba ma xëyee tey laa gis ndeke ngoon bi Aziz Ndiaye jamaa la jëndal soxna si. tamit. te Aziz Ndiaye nekkul complexé. parce que mënoon na jël keneen ñëw jege jabar ji di ko kii mais dafa ñëw di feccal jabar ji. looloo leen moo metti tudd grandeur. jabar ji tey ba yëmal xiyaam day jox cër Aziz Ndiaye xam naa ne joxoon na ko cër. mais da koy continuer jox cër parce que daf ko siggil devant monde entier. te nag Pape doomu aadama yi war nañ di continuer di tuddaat yàlla. waaye yow tamit. yàlla waxul kenn dara. dëgg da ngay xool 10 ans si ginnaaw wala 15 ans si ginnaaw est-ce que Aziz Aly Ndiaye mënoon na lii. déedéet. dafa liggéey. barke alxuraanu karim. ba ñiy topp 15 bi di 15. ñii topp yàmbaay di tox. ñii topp sàngara si di naan. moom dafa focus si kurus bi. di julli di jàpp di ñaan boromam boole si liggéey. merci beaucoup. yàlla sunu borom ne ko sa wërsëg ngi sa kanam. wërsëg di ñëw benn par benn muy xoslu di góorgóorlu di denc. ba yàlla ubbil ko. moom ak ñu